waa Derklé la sagar bi mu jël aussi Derklé la ñëpp ay dëkkandoo lañu Modou Diagne ak monsieur le maire ñoo dend kër sagar bi mu jël aussi nekk jigéenam nekk suñu jigéen Derklé nag nekk benn bopp solidarité bi nga xam ne bii fi amee en 10 minutes sapeur pompier yi ñëw nañu c'est parce que xale yi ñoo jóg jàpp ci taal seen moto yi jëli sapeur ñëpp ñëw en tout cas liñ ci mën yëpp def nañ ko wante nag yàlla moo yor dogalam tey jii kenn lekkul kenn naanul depuis événement bi ba léegi. jërëjëf monsieur le maire. li sant yàlla ne foo ko natt weesu na foofu waaye dañuy delloo yàlla xam ne li yàlla moom da koy jël rek waaye nag ne koñ bi yëpp ne taxaw nañu li ñu war a taxawee ne xew-xew bi mu dalee sunu kaw kenn nelawul ne monsieur le maire Moustapha mi ne bis bi mu amee Moustapha ak délégation Cheikh Gueye waaw mooy Moustapha rek def na devoiram def na li war en tant que maire de la commune ne situation boobu ne metti na ko ndax bi mu ñëwee ne kenn mënu koo xool waaye nag ànd naag sang-froid dalal famille bi defal leen ba nga xamee ne tey ji woyof na toll ci ñun yàlla moo yor lu ko remercier ci loolu émotion boo ko jàpp nga ba xam ne mënul wax waaye ñëpp taxaw nañu jàpp nañ ci li woon démb fii adduna yëpp a fa daje ndax biteelu gaal explosé mu tiit sànni bu sànnee bu dalee fenn tombé climatiseur mu explosé loolu drame la boo xam ni mais dañ koy dolli sant yàlla xam ne loolu la yàlla dogal ne ni mu ko waxee rek ne 3e degré boobu mu ne yàlla nag moom dañuy sant yàlla ñi fi nekk ñëpp di leen gërëm di leen sant seen taxawaay rafet na surtout ay frères am yu mbokkal neeg baay ñi ngi fii toog taxaw depuis suba ba tey kenn nelawul ne depuis démb maa ngi fi woon waaye koñ bi yëpp dëkkandoo yi kenn toogul kenn taxawul ñu ngi leen di gërëm di leen sant famille bi tamit ñu ngi leen di defal ci loolu ñu am courage delloo seen bopp ci suñu borom nga xam ne yàlla rek mooy def lu ko soob jërë ngeen jëf